te yaakaar naa yoon bi ma nekk nii ci yoon boobu la nekk moom te yaakaar naa soo demee ba di topp sa yaay rek sa jàmm wàcc na te tamit aussi man moom samay tànk yaay laay jaar waaw te tamit lépp loo xam ne mi ngi ci nekk man ci laa nekk. jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus Live SN ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd nañu te nag ñu ngi fii ci Thiaroye fekk si ki nga xamante ne moom mooy Coumba ñaareelu waale mu doon koo xamante ne kenn doon ko présenté ci réseau yi waaye tamit kenn doon ko présenté ci plateforme yi tey nañu fas yéene seex moom waxtaan waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi Coumba maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay ami bu internet yéen ñëpp maa ngi leen jaar di leen nuyu di leen baal ak nag te di leen baal ak jërë ngeen jëf. Aïcha Coumba mi ngi noonu saa su ne comme ni ñu koy daal defee rek di ko faral di ko defee saa su ne bu ñu amee invité seex moom waxtaan waaye tamit di ko laaj ci li nga xamante ni ci la nekk doon na koo xamante ni yow kenn dootoo présenté ci réseau yi mais laata loolu waxtaan bi dañu koy tàmbalee ci keroog waale bi nga xamante ne moom moo waroon am Mbàkke nga si doon def communication bu am solo ñu gis na nga sonnoon ci ginnaaw bi nga xamante ni dégg ngeen ñu ni annulé ñu ne ñu concert bi waroon am Mbàkke en tant que dëkk Touba nan nga ko gisee. waaw ñun moom ni ñu ko gisee mooy waaw loolu moom dañ ko rafetlu ñun ñëpp na yaakaar naa ne ku tëgg sa bis fere ci xaalis bu du jeex fay ci ay influenceur pour ñu def communication bi waaw yaakaar naa ne ko kenn ko gënu koo bëgg bisam. kon nag kooku noonu bu ñu ko ñaanee njëkk ñu ne ko bàyyi lépp mu sedd moom mu bàyyi kon ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam bàyyi rek lañ mën a def waaw di sant tamit di gërëm ki nga xam ne mooy sama jëkkër ji ma yaa si may sa biga maar moom taalibe rek moo ko ñor na nee naa la man li nga tënk ko si taalibe nii moo ma jaaxal moo ma soke ba ma bëgg la tubaarkalla macha allah nee naa li tax ma bëgg la nag réccuwuma ko waaw ba du ma ko rëcc ci benn yoon ndax bu la neexoon tamit musicien li mu gën a bëgg muy tëgg mu nar a tëgg ma xam ne fi mu tëgg dina fees dell ndax gëm naa ne waali bii nii la 25 bi bu amoon Mbàkke waxuma la kii de mais ñi nekkul Sénégal sax dañuy ñëw te am na ñoo xam ne ñun caravane dañuy daje ay nit yoo xam ne dañ na naan ñun de si mois bi la ñu waroon a ñibbi avant concert bi waruñu fa woon a fekk mais concert moo tax instant bii nii dañuy toog xaar ba concert bi jeex ñu soog a ñibbi xam nga dèjà loolu rek dafa neex nga xam ne bu tëggee rek bu moom bu fa waroon tëgg rek bu tëggee incha allah léppay fees da koy def gise fermé mu bàyyi lépp teg lépp topp ndigal sëñ bi loolu lépp dèjà dafa neex kon nag macha allah ma yaa si monsieur biga ma nee naa la yow foo jaar yoon nee naa foo dem ñun dañ dafay fekk Sofia Thiam tamit macha allah mu dégg ndigal lool boo ko sama jëkkër ji ñaane daf koo may kon dèjà ñun moom amuñu seen fay jërë ngeen jëf tey nan nga doon déggee tey yi nga xamante ne moom mooy booy yi doon jéem a xëccoonte ak Baye Fall yi en tant que koo xamante ne dëgg nga Touba parce que ñu ci bëri am na si ñoo xamante ni sax dañ doon wax naan même bu fekkee waaye tëgg na sax mais ñun dinañu dem non man nag wax fa dëgg fa yàlla man Touba laa dëkk te Touba laa am te Touba laay tiitaroo mais am na ñoo xam ne dañ cee paccoxowaale di wax ay wax yoo xam ne waxi ni kenn comprendre naan booy yi dañuy xëccoog Baye Fall yi booy yi dañuy def naa ma ne wax ji si TikTok bi rek la yemoon ci TikTok bi rek la yemoon mais ñun ñu dëkk Touba xam nañ bu baax a baax la fa am te ñun ñu dëkk Touba duñ mas a teggi worma ya nga xam ne moom lañ teg si dëkk ba kon na ñun xam nañ bu baax a baax fañ dëkk xam nañ fi ñu cosaan xam nañ fi màgg li ma koy wax toujours je suis fière d'être Bawol ba te Bawol ba rek laay mas a doon chaque jour parce que foofu laa juddoo foofu laa yàgg màggee sama famille tamit foofu lañ nekk sa famille foofu lañu nekk mais tey en tant que nga doon ko xamante ne tiktokeuse nga doon jigéen ñu ci bari peut-être sax Touba dafa am ay charte yoo xamante ne ñoom noonu la ñu doxalee ndax nag gars yi nañu koy waxee Touba moom du dëkk réew la nga doon tiktokeuse tey nan ngay sàmmi war a mooy ak tiktokeuse bi nga xamante ne moom nga doon waa ba tey rek ñun moom yàlla xam nga kenn ku ne yàllaay maye moo xool lu la neex lu ko neex mu may la ko ñun yàlla ay influenceur peut-être ñun moom am na ñoo xam ne sax doonuñu ko ci ñoom mais am na ñoo xam ne ay influenceur lañ doon ci ñoom ndax bu ñu waxee dinañ ñu déglu moo tax na ñun duñu wax mas a wax Touba loo xam ne sëñ bi bëgg ko chaque jour rek ñu ngi wax lu nga xam ne sëñ bi kat bu ko déggee dina ci kontaan te dina ci bëgg te ñun ñii yaakaar naa ñun ñi nga xam ne ñun lañ fay jot a bàyyi xel duñ mas a tegg war may dëkk ba te ku ñu déggal tamit incha allah doo mas a tegg war may dëkk ba ndax dañoo judd fekk ko fa da bu ñu dee dañoo judd fekk ko fa kon nag niñ judd fekk ko suñu maam daan ko def suñu yaay daan ko def ñun duñ juddoo seen ginnaaw rek lañ mën a topp. kon tey jii am na si ñoo xamante ni peut-être tey bu ñu nekkee ay tiktokeuse wala tiktokeur duñu mën a sol yenn yi si dëkk ba. non dëkk ba moom wax fa dëgg fa yàlla mënuñu faa sol dara. li ngay sol daal faa nga ñëw ba Dakar solee ko fii. waaw ñuy sol si Dakar la si fii lañ koy solo te buñ demee Touba dinañ fexe ba sàmmanteeg war may dëkk ba. te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar fii nii sax nekkuñu Touba xam nañ bu baax a baax li ñu solo ba bu ñu rombee nit di Dakar gii ñu ne Touba la nga dëkk duñu mas a xeeb
kon tey jii nii nga doon tiktokeur tey exemple kenn ci artiste bu la joxoon son nga war ko tiktok nooy def ak moom bu fekkoon la Touba wala ngay bàyyi ba ñëw Dakar doo ko def. su ma fekkee Touba mu jox ma son ne ma foog nga salang si ko. lan laay def. wala ngay làqatu tëju sa néeg rek challenge ko yónnee ko. damay bàyyi ba ñëw Dakar challenge si ko mu ko salang see Touba de Dakar gi laa ko salang see ndax moom waykat boobu fu Dakar gi la dëkk wala mu dëkk feneen wala ma dem dëkkam salang si ko waaye duma ko salang ndax waykat dëkk Touba. waaw fa mu dëkk nag laa koy salang see. mais loolu jàppoo ne xaw na métti tuuti si seen côté yéen ñi nga xamante ne yéen influenceurs Touba yi. non loolu moom méttiwul ndax ñun foo lañ député de Touba lañ xamee lépp Touba lañ commencé suñ carrière kon ñun dèjà métti gi ñuy wax Touba méttiwul de Touba dëkk fa méttiwul Touba dëkk fa ak a neex. gaa yi ko métti rek. gaa yi ñoo ko méttil métti goo xam ne naan Touba dafa métti dafa def nii xale yi duñ mën a firi duñ xale yi firi nag Touba bu fa duggee nga xam ne dugg nga Touba nag Touba jàmm doo nga fa nekk. acca tey dañuy daal di ñëw ak sa jëkkër ji nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck saa su ne ñu ngi lay gis nga FC may ñaareel tey ji sa diggante ak Wally. waaw loolu da nga cee waroon a gaaw loolu li nga ci yeex daal li nga ci yeex a ñëw moo métti waaw may ñaareel loolu àdduna xam nañ ko. mais fan la église wala jàkka. wala yaa takk sa takk bopp rek pour say maaraam. déedéet bul wax loolu man moom sëñ Wally damaa bëgg ma bëgg ko yaa ngi dégg ñun ñaar ñu bëggante lool waaw loolu la. waaw mais takk gi. takk gi moom bu jotee rek yomb incha allah mais bëggante gi moo ëpp solo bëggante gi bëgg na ma bëgg ko loolu moo ëpp solo que takk gi incha allah bu jotee rek yomb man ak moom dañuy takkante moom à tout moment moom man ak moom dinaa sëlëmanteeg laax bi te xale yi nag moom nañ jàpp ne moom seen tante man la moom waaw sëñ Wally bu amee beneen ñaare bu dul man sax du ko jàpp man maa ko jàpp maa ngi moom suñu couple sax daa ànd nag dèjà waaw maag sëñ Wally bul wax Wally bu nekk si man ni del wax sëñ Wally mu gën a rafet nga rafetal ko tuuti. jox ko ay warum. mu ne jox ko ay warum moom Wally. waaw sëñ la nag Fall. ayca loolu mu benn question la boo xamante dañ ko doon laajte rek mais dañuy ñëw si li nga xamante ne nag moom mooy sa milieu bi nga nekk mooy tiktokeur bi ñu ci bari ci tiktok bi ku nekk ni ngay tiktokeur ñii léeg-léeg ñu sol vulgarité bi nga xamante ne am na ci biir tiktok bi ñii sol leneen tey en tant que jigéen nga gis loolu noonu ñu ci bari nag dugg ci ngir jaayu en tant que tiktokeuse nan ngay gisee loolu. non man moom kenn ku nekk sa avis ñi nga xam ne ñooy sol yenn sol yi di tiktok ñoom la engagé kenn ku nekk li nga bëgg mais man am na yenn yére yoo xam ne bu ma ko solee sax ku ma gis damay xeeb ndax parce que taamuñu ko di ko gis si man am na yenn solin yoo xam ne taamuñu ko di ko gis si man comme ça amuñu ko di ko gis si man te tamit yaakaar naa ne ñi may topp du loolu lañ may toppee waaw man naturel lañ ma xamee lu may def day naturel parce que man tëgguma sama bopp de mais dama xaw a gëm sama bopp si benn côté du ma gis kenn ba ñee ko si dara man lu ma am sama bopp la lu ma ñàkk tamit ma xam ne yàllaa ma ko xañ waaw mais nag man moom bu bëggee dégg-dégg waaw sama solo moom incha allah bu ma soloo ba génn kenn du ma gis dama xeeb waaw. kon tey ñi nga xamante dañuy faral di jaay ci TikTok bi noonu la gis. waaw ñoom li ma la wax rek ñoom la engagé xam kenn ku ne booy def lu bon li ngay def peut-être yow jàppee nga ko lu baax yow la engagé mais que man daal li ma mën a xam ba man ko xam mooy duñ ma mës a gis ci loo xam ne waruñu ma see gis wala ñu may gis ci loo xam ne ku ma si gis danga may xeeb waaw. tey nga gis comme ça su ne ni ma koy daal di waxee rek mu doon loo xamante ne dafa yéeme TikTok mbedd la nan ngay faral di jàkkoonte peut-être yenn commentaire négatif. non comme li ma waxoon nag man commentaire boo xam ne sax commentaire nga ma ko mu négatif dama koy jël ma defee ko positif jikko bu ma gis yow nga yor ko ma xam ne jikko bi du jikko bu baax te bëgg ngaa ànd ak man damay jël sama jikko bu baax di la ko xoolee waaw chaque jour nag kuy ànd ak man baruma ay xarit mais man kuy ànd ak man sax damay bëgg jël sama jikko di la ko transférer ndax xam naa ne man sama jikko tëgguma sama bopp de mais que man yoruma jikko boo xam ne daal jikko buñ may xeebe wala buñ may kiiwee man xam naa bu baax man li ci ëpp ñu may topp barki Cheikhul Khadim ñu ëpp ñu may topp ay mère la ak ay pap bi bilaay wallaay wa taala ay nga xam ne man ay kilifa ñu ngi may topp kon loolu rek dèjà sag la kon duñ ma mës a gis ci loo xam ne waruñu ma see gis wala ku ma si gis di ma xeeb parce que man moom bawal laa te bawal laay masa doon je suis fière d'être bawal. tey dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ni moom nga ne parce que nag wax dëgg fi yàlla ginnaaw TikTok bi am na si loo xamante ni peut-être yaa ngi ciy yëngu yor nga sa boutique di jaay mais tiktokeur yi bari dañu jël TikTok def ko comme métier looy conseil. non TikTok du métier ñun ñi nga xam ne yàlla ñun la si xaw a wërsëgal ñu am ci benn tur nañ utiliser suñ tur boobu noonu bañ cee def lu ñàkk fu la
koo xam ne ñun ñoo ko tane war koo conseil nañ ko conseil te ñun ñoo xam ne nag ñoo nekk ci TikTok bi ku ko man war ngaa mën a jàpp si dara même boo fekkee mënoo ubbi boutique wala mënoo def si benn métier mais yow nga dem liggéey man avant ma tijj sama boutique liggéey naa fu ne dem naa si boutique jàmm ñu may emporté may liggéey di def lu nekk ba yàlla dogal man ma yor boutique bu dee sama benn morceau ñaari morceau ñetti morceau ma commencé lu ma am dem jënd bagage ñëw jaay te ma jaay macha allah dañuy jënd kon nag dèjà loolu rek ndam la moo tax képp koo xam ne yaa ngi TikTok bi dèjà TikTok bi ñu ngi ci foraatu ñu ngi fi am dara mais que bul jàpp loolu noonu day wéy ndax loolu du wéy à tout moment war ngaa mën a am sa njaboot war ngaa mën a am sa kii borom kër seeta sa njaboot seeta sa jëkkër kon dèjà li passe-temps la rek bu ñu ci nekkee nañ xam niñ ko utiliser bu baax a baax. sa début carrière sa TikTok bi ngay doog a dugg nan la demee woon ak say parents. waaw non man moom samay parents moom amuñu problème boobu noonu chaque jour sama yaay lu may wax mooy gëmal sa bopp xamal famille bu nga bokk bu baax a baax a baax waaw chaque jour loolu la may wax te tamit conseil boobu maa ngi koy jëfe bu baax a baax ndax xam naa famille bu ma bokk xam naa fu ma bokk bu baax daal. sa diggante ak sa yaay. waaw sama yaay nag moom comme ni may wax rek moom dafa nekk jigéen gu nga xam ne dafa gëm boppam waaw bari lu bari loo xam ne mi ngi koy sédd waaw. te tamit lu mu ñuy wax mooy gëm leen seen bopp ngeen liggéey te yaakaar naa yoon bi ma nekk nii ci yoon boobu la nekk moom te yaakaar naa soo demee ba di topp sa yaay rek sa jàmm wàcc na te tamit aussi man moom samay tànk yaay laay jaar waaw te tamit lépp loo xam ne mi ngi ci nekk man ci laa nekk lu mu nekkuma ci. mais dafa mel ni TikTok bi métti woon na dugg bi ak génn bi ngay dégg lu ne ba tey nga rayante ba egsi fi nga egsi sa yaay doon gis yenn commentaire wala muy dégg yenn wax yi. sama yaay moom li muy nekk si TikTok bi sa bëriwut mais li ma la wax rek moom laay sóoraale ba am na yenn yoo xam ne man xajuma ci wala du ma ko def du ma def loo xam ne ku ma si gis danga naan kii kat kurosee na ko jur non jamais de la vie man du ma def loolu chaque jour rek li may def maa ngi koy xam bu baax a baax parce que mu sóoraale sama bopp sax sóoraale sama yaay ak sama papa bëgguma ñu leen dégg seen doom si lu ñàkk ful la ndax loolu dèjà dafa metti mais dafa mel dafa am tey say waajur fu ñu la toll ba sooy wax si ñoom sax da ngay daal di joom lal da nga jaar ci fu metti daj lu metti wala da nga dund loo xamante ni tey yaakaaroon woon nga doo arrivé donte sax yaa ngi sant. non sama yaay moo dafa dund lu metti loo xam ne man xam naa ko peut-être nag du lépp laa toog ci réseau yi di ko wax mais daal li may ñaan yàlla suñu borom dimbali ma rek ba sama yéene bi ma am sama yaay mu mottali ko. macha allah acc mi ngi noonu xam naa su ma la toppee su ma la bësee ci miir di nga jooy di nga jooy mais nag vraiment mënul ñàkk waxtaan la rek ñu daal koy waxtaanee saa su ne comme ni ñu koy daal di defee parce que man moom gars yi moom da ngaa mën di topp nit ci miir bi mais yow moom dama lay bàyyi nga essan bàyyi léegi nañ ñëwaat sur terre nañ ñëwaat ci showbiz ñëwaat ci li nga xamante ni peut-être moom mooy kii nga doon tiktokeuse am ay tiktokeur yu nekk Bawal yaa ngi comprendre ku ci mel ni exemple bu ñuy wax mën nañu wax Thioune Boutique Ndiaye Lo Cheikh Abdou Ndugum ak yeneen gars yi ak Fandiaye waaw ak Fandiaye sax tiktokeur Bawal la ngeen doon ay tiktokeur tey nekk ci dëkk bi xafe ba porter seen drapeau ñoo xam Touba la moo xam Bambey la fu mu mënta doon tey en tant que jigéen léeg-léeg nga dégg ñu ni tiktokeur bi def na dara en tant que jigéen loolu nan la lay def. non ñun moom li ma wax rek ñi nga xam ne ñooy tiktokeurs yi nekk Bawal ak tiktokeurs yi nekk Bawal peut-être ñu waxal lu ne parce que xam na li ñu jógee Bawal ñëw Dakar li fi liggéey am na ñoo xam ne affaire bi daf leen di jaaxal dañuy yaakaar ne ñoo wan suñu dëkk ginnaaw wala dara fekk na ñun du loolu de dañuy liggéey rek te yaakaar naa ne ñun ñëpp kenn ñàkk ci fulla ku ne am nga li ngay def te doo si tase kenn di ko xeeb wala mën naan la Bawal la dëkk kat nga koy xeeb loolu moom ku ne mën nañoo waxal lu ne mais am na yoo ñàkk fulla yoo xam ne peut-être mën nga ñu ko waxal de mais doo mas a teg résultat ci table bi te loolu rek day na sant yàlla. acca Coumista waxtaan bi daan nay jeex naa la bàyyi rek nga daal di tàggatoo la nga daal di tàggatoo. waaw maa ngi leen nuyu di leen ziar waaw di leen baalu ak tamit encore une fois di leen wax ne daal kontaan naa ci yéen macha allah man nag maa ngi seen ginnaaw waaw. acca mais noonu. jërë ngeen jëf mbokk internet yi loolu moo doon waxtaan bi saa su ne comme d'habitude ni ñu koy faral di defee wax dëgg fi yàlla émission la yoo xamante ne dañuy fekk nit ki fi nga nekk waxtaan ak yow mais ñun moom comme li ñuy def rek duñ topp nit ki ba mëb sës di la laaj lu dugg fee ak lu génn fee ñun moom dañuy xool li nga xamante ne moo intéressé Sénégalais ñu daal koy laaj Sénégalais yi bëgg xam ci yow bari na mais xam naa bu ñu la toppee comme saa su ne mën na demee neneen di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf
Bienvenue sur la nouvelle plateforme dédiée aux créateurs de contenu et influenceurs. La plateforme SeneInfluenceur est la solution ultime pour trouver les influenceurs parfaits pour ta marque. Rejoins-nous sur www.seneinfluenceur.com et trouve tes partenaires en un clin d'œil.